te joué nga ay téléfilm yu bari ci Sénégal yow nit bu siiw nga yàlla may la tur ba noppi ngay liggéey di jël avion yow Sénégalais yi mësul yéeg avion dañ lay soxore de yow da ngay dem di vacances sax ñu xotti sa passeport wala ñu liggéey la ba sa këyit passé ma xam loolu ne ci Sénégalais yi ak seen soxor yow xam nga non yow déglu li may dund damaa dund lu metti mais terewul maa ngi muñ toog di takk sama sët di gën a liggéey man ku ma xam ku nekk si liggéey la ma xam dangaa fàtte lu ñu boole dangaa fàtte lu ñu boole soutien de famille comme li may wax tout le temps rek ne ko bu reyee tamit rey ko soutien de famille lu mu def nii tamit famille la ko def donc mais yàlla mi ngi gis ay bëtam yàlla dina àtte yàlla dina àtte waaye àtte yàlla gaawul yàlla daa mën a seetaan yaa ngi dégg yàlla du àtte bu dee àtte ba zàq lay àtte day yàgg fii ci àddina yow kii liggéeyu la de dalaa jox lekk mooy lekk bi mu la jox mooy lekk bi mujjee jëlal yàlla nga teg ko nële même bu dee sa mbokk la. noonu ba tey mënuma lekk. ba tey lekk dugaatul sama gémmiñ mënuma sax lekk sama biir bi comme xeer moo ci nekk. daf la sànni korte la liggéey bu bon la defal. su ma doon yow bu ma daan wàcc sama dënn bi day mel ni day ubbeeku. su may wàcc damay mel ni tey laay dee tey guddi googu hôpital laa fanaan jouru gàmmu man xaw ma lu ma gàmmu. defuma ko sax jour bourde bi laa tëj rek retourné waat Dakar ndax loolu moo ma ñibbisi loo sama yaram bi di ma koy sentir ma ñibbisi si guddi gi hôpital laa fanaan samay wàccu sama bopp bi mel ni tey lañ koy dagg sama biir bi nag da doon mel di jeqi méttiwul dawul biir mais wàccu bi moo ma sono wàccu yu ñuul laa doon wàccu ba su yàgg may wàccu lu jaune mais ci vermicelle bi rek ci vermicelle bi ci laay ci loolu ma lekk noonu kese te lu ma ci lekk de billaa si man sax njortu naa ne maa ngi wax naan leneen lekk bu baaxul dañ ciy wis ndox ma wis si ndox wax bisimilah lu ne def naa ko ma ñam si tuuti laa si ñam géet parce que man sama xel nangul woon au fait ma ñam si tuuti li ma ñam noonu soo ko li ma ñam noonu de tuuti mu yóbbu ma baax sax billaa dama yàlla moo dimbale ak ñaanu waajur waaye kon noonu du ma ko nettaliwaat bu démb doon tey doo ko ñam ay garab man kay bàyyi naa fi mu ne nii ñi may yëqal ak ñi ma doon may ak ba yéen ñëpp jéggal naa leen ko ba bu ma ci mere kenn parce que daal leer a wóorut instant bi nit ñi kenn xam koy wóolu billaay doo xam te kii nii ku ma jàppoon ku ma yaakaaroon ni moom moo may def lii wallaay du ma ko gëm man ñi ma jàppoon ñoo may def loolu sax defuñ ma lool exemple ñi nga xam ne ñoom laa xamoon ñii nii duñ ma mës a def luñ ñoom ma ko def te yàgg nga ma conseillé loolu. billahi mais xam nga li ngay dal doo ko xam. xanaa xamoo Mame Ndiaye Savon fii laa daan toog naan kaan bàyyil génn ñu la jox màdda ngay loqati di màcc. Sénégalais li ngay xeebuñu ko maanaam yow tukki bi ngay tukki ñii di jëlee ay bagage di ñëw di live àddina di la seetaan maanaam ngay am maanaam ñuy gis ni yaa ngi am bës te yow ba ngay am bës du tey barkaati démb la te doo ko doxee doo ko waxee nga wàccee sa bopp yow jaay góor ñi rek jaral na la yow nga wàccee sa bopp bu góor bu la woo ne la kaay ma yóbbu la restaurant ma invité la wala kaay ñëw sama kër neewoon naa la man fii réew ma la mais dama la wax ne la bul dem kër jigéen sax dafa lekk wala ngay dem kër góor dafa lekk ku la jox màdda bul loqati bul màcc bul lekk ci mbedd yow da nga war a xam sa bopp nag. wax nga ma ko de bilaay loolu kay wax nga ma ko wax naa ko lool naa ko bilaay soo ko wax dama fi ne ma muytul yow Chine rek nga ma ko waxee Chine ma sama voyage bi lan nga ma wax muytul lekk mati ma ne la du ma lekk muytul. dama garaaw de. damay da nga kaa xamoon. xanaa xamoon man daa am lu ma yàlla may. maa ko dul fësal rek. waaye heure bii bu ma neexee ma wax ko dafa am lu ma yàlla may. barki salaatul fatiha man bu ma nekkee ak yow bëgg la waxuma yow boo ma bëggee de maanaam yow soo ma bëggee lu lay dal man mënuma ci gis dara waaye bu fekkee man maa la bëgg man lépp lu la nar a arrivé man yàlla daf ma koy wan des fois barki salaatul fatiha. moo taxit de laay gis naa ko. man sama benn ex fii la ma wor dem bàyyi ma waaye ba mu demee di see keneen sama tur la doon tudd barki salaatul fatiha mais démb bi ñuy waxtaan ci guddi gi ci fajar gi tey dafa am lu ma fàttee wax. gis nga àddina ki nga gën a wóolu ki nga gën a bëgg ki nga gën a jàppee sa mbokk dañu toll jamono boo xamante ni maanaam sa mag bi nga bokkal ndey ak baay waroo ko wóolu sa yaay waroo ko wóolu sa baay waroo ko wóolu maanaam timaa yor nga ñaari loxo bu beneen loxo bi bu mu wóolu beneen loxo bi. dëgg la man wóoluwuma sax sama bopp man ndax léeg-léeg may def lu ma tayul di
dëgg la de. jamono boobu la ñu toll gis nga man Barcelone gi ma dëkk barki Seydina Muhammad mën nga fee ñëw 20 ans su ma la bëggul recevoir yow doo ma gis. dëgg la aw ma xarit aw ma àndandoo demalantew ma dikkalantewu ma daw ma ci dëj daw ma ci ngàmm yi daw ma ci màggal yi daw ma ca jàkka ja julli jiwuma sama kër laa toog sama siis bu nooy def naa 20 ans Europe maa ngi gën a am jàmm tey man boo ma xoolee nii su ma la waxee sama âge yow nga dem bàyyi ma te xool ma ni ma rejeunir tiktokeur yi maa ci gën a coofe damay moytul waaye li ma la bëgg a doolee nag mooy lii moom xam naa ne bëggoo ma wax ko parce que naroo ko gis naa ne naroo ko parce que sànq ba léegi soo yu ma demee ba nar ko wax rek su ma nee police rek nga jàddaat wax bi ne man ki ma def lii bul am sentiment gis nga ki la néeg a toroxal yow néegal nga toroxal ko fa la réew mi toll mais am nga droit yow nga dem police nga yóbbu li des si lekk bi nga yóbbu ko police yi laboratoire ñoom ñu def seeni analyse ñu enquête ndaw si am na loo xamante ni yow mënoo ko de police liggéeyu police la yow doo enquêteur jëlal cas bi nga yóbbu ko police ngir yàlla man maa la ko ñaan. lekk bi sax de bu ma ca paree jànk ba tamit nga mën a ko tuur ko jànk ba dem lekk moom tamit tuural lekk gi mu jànk ba dem lekk affaire ga moom tamit. yow sa jànk bi tamit moom xanaa dafa xiif. cottu ndeyam lii bu doon rey na ko yow tuural lekk bi nga dem di ko lekk ba xam dañuy yàq seen xaalis jànk bi daa feebar suñu amee combat ñëw di ñaan fu ñu sa baay baa feebar da ngay organiser sa bopp fayeeku nga 50 millions joxal sa objectif ne 25 millions joxu ndaw li may dégg nga desewaat ne 25 millions 25 millions gaa jox ma robe bi defal commande bi joxu ndaw validé nañu daa feebar moom it ñun ñëpp la ñu mën ak joxu ndaw la ñoo ci gën a sonn waaw parce que yéen ñaar yéenay leader bi parce que boo déggee tema histoire joxu ndaw ngay dégg ci côté bi saraka yu ndaw yooyu man xaw ma seen tur man joxu ndaw rek laa xam ak yow. Malick moom tamit góor la mais moom sonulu ko de da koo laal rek. ci la ko kii. non yow moom sonal na la moom démb moom ni ma la gisee moom non biiru tema ça ne va pas. man ku ma gis da ngay xam ne ça va pas man damay force rek mais billaay dama doon naxasaale rek mais mooy loolu damaa mënul woon toog rek. xam nga lu ñu boole dama gis saa boo tijjee compte rek ñu bloqué ko nga tijjiwaat ñu bloqué nga tijji ñu signalé ñu gis xale bu jigéen buy liggéey mais bëgguñu mu samp live quoi ndax yàlla def na ci yow loo xamante ni xam nga diwa ñu ñëw yàllaa koy def ci jaam. dëgg la. yow bu la neexoon yow nga bañ a doon jaaykat nga doon escort girl mooy ñooñu di ànd ak maanaam ñun ñu riis ñi di demandoog ñoom ay Chine ay Dubaï di dem ay France Champs-Élysées maanaam système cagatu déguisé bu la neexoon nekk ci. parce que nag ñi koy def mas ñoo jël élection Miss te yow jël nga élection Miss 2019. te wax dëgg yàlla jigéen ñëpp benn lañu barki démb gis naa la nga naan bàyyi leen sama ween yi xanaa yéen seen jabar yi amuñu ween waaye nag yow say ween ak suñuy weenu jabar nag wax dëgg yàlla dañoo bokkul nag. yàlla mooy bind yàlla def ci yow li mu def ci yow bu la neexoon nga maanaam si sa yaram nga profité vante wu ci waaye xoolal as gor nga ñàkk a tedd ngay dundee ma xool la loolu am ci yow yërmande barki Seydina Muhammad lépp lu ma la moytuloo moytu ko seetlul maam Ndiaye ba mu koy wax naan kaan moytul lekk bi ñuy dugal foofu ngay lekk barki Demba Ndiaye dama woo xoolal staff Wally dama leen ko wax dama leen carrément Wally Seck dafa bëgg a café comme man waaye man du ma dem fu ma dem naan fa café de. dëgg la yow Tima ba nga ma dalee woo ba léegi mas nga ma woo man la maa ngi sama kër xarit wala maa ngi fii maa ngi fee. wala dama am ñu ma àndal man bu may wax téléphone ba Sénégal a jege ma rek damay fay sama téléphone. dëgg la man sama kër laay toog di xàppee ko de bu ma génnee nii damay waddal sama loos nii maslaha ci mbedd mi ku ma romb nuyu la nag waaye kenn du ci wax ak man rendez-vous ba ma koy jël. te bu njëkkoon dama daan dem ci kër Sénégal yi bu tabaski ma saana am ma génne sama xaalis génne sama carte banque dem jëndal leen ay ndugg ak yëpp dem ñu passé ko en famille parce que da ngay fàttaliku sa réew waaye réew mi moo jaxasoo ki la bëgg a yàqal day jaar fi nga gën a jege mu jaar fa yàqal boo demee ki la def lii man la bañ boo demee man dong la bañ parce que sama diggante yow gis naa ci lu nekk barki Seydina Muhammad te yow yaa ma bëggal sa bopp verre yi ma sol nii yaa ma ko jox yow bu ñu la reyee posone la man damay yàqu soirée Wally bi nii programme bi yaa ma war a jox assemblée bi barke alxuraanu karim yow ñëw na ba pare dañ ma bàyyi nag sa wax dëgg yàlla billaahi wallaahi taala nañ la bàyyi buñ la posone
ay dàllu Gucci ci man ay Prada vraiment temps yi ni ma coofee roofe doore nii xam nga ni Tima mu may toppatoo di ma teg ci axe bu baax mais xoolal lu ma am lu baax ñu soxore ma ko nii la ñu mel toj seen cottu ndey yal na la yàlla sàmm aar la waaye dama la koy ñaan ngir yàlla ci wëjjël laayal karimi demal nga porté ko plainte mooy yoon xanaa sa mbokk la mbokk déedéet du sama mbokk de yoonoo du sa mbokk jox la nga lekk ngay lekk déedéet parce que loolu c'est une longue histoire kooku dañoo xamante ni ñu xamantee la comprendre affaire bi dafa gudd maanaam lekk bi du lii kese la ma jox ma lekk maanaam njëkkoon na ma jox beneen lekk ma ko mu tuur lekk boobu maanaam kii dafa tante tentation yu bëri dernière bi nag moo jàpp waaw xam naa nga ni tey gisu Mawludu Nabi la man bu ñëwee rek damay tuur man ku ma jox lekk bu ma wóoru damay tuur bu lekkati de mais lii luñ naan munoo daw sa lu la war a dal lii damaa rëccul lu imaginer toq lu ma ci lekk de man bu ma xamoon ne li la may def wallaay du ma ko lekk fajul sa xiif de te lépp wàccuwaat nga ko lépp wàcc xam nga lii day des ñam day des wàccu naa lu bëri xaaj bi mais am na loo xam day des sa biir parce que sama yaram bi bàyyiwul biir moom lu ci dugg mais maa ngi faju yal na yàlla wéral waaye biir moom lu ci xas a dugg fajul waaye yóbbu ko police moo gën yóbbu ko police ngir yàlla yóbbu ko nga dénoncé ko loolu lañ may wax de yóbbu ko te gis nga kooku noonu da nga waroon dem ba police nga dénoncé ko ba pare nga laaj yoon lu la yoon may ba xam war nga jël photom nga wan ko ci àdduna bi ñëpp xam ni kii moo joxoon Tima Story lekk bi mu dee man bëgguma wër photom di ko taf parce que mën na la indil problème mais war nañ ko taf ñëpp xàmmee ko dëgg la def na ma mais man dama koy bàyyi ak yàlla rek su ko fayu yàlla moo gën bu nit man tey jii nii li ma def metti na parce que man fayu yàlla liggéey laay xalaat nii ngi nii liggéeyu ma donc billaay bi ma fayul sama bopp ndax man sama xol tollul noonu man ku ma xam-xam ne billaahi sama xol dafa rafet yéenewu ma kenn lu bon dëgg la lu ma def metti na parce que bu doon man dongu la sax amul problème mais ay nit plus de 4 personnes ma loolu vie la donc mais yàlla moo ngi muy gis ay bëtam Tima ko yàlla dina fayu de yàlla du fayu de yàlla dañoo indi ci àddina bi bàyyi ñu ñuy def lu ñu saf nguur mu ngi fi police alkaati la ñu xam yow yàlla bu doon régler situation yi di nga gis jigéen ju ëmb ba 10 dem hôpital di wasi ni yàlla rey ko reyaale liir ba yàlla amul ay yërmande yi ngeen jàpp ni daan nit ku baax la dafa bëri yërmande yàlla amul benn yërmande man bi ma amee à l'âge de 7 ans la yàlla rey sama baay ma ak sama ndey yàlla ban yërmande la am bu ko bàyyi ak yàlla demal yóbbu ko police yooyu ñu leen di manipuler di leen nax moo baaxul nit ki poson la jël poson def ko ci sa lekk pour yow nga lekk nga ko faatu yow man dama la yow man ñàkkoon naa la ba pare Tima barke alxuraanu karim nag raison pour laquelle ma woon ko ne ko man je suis forte comprendre nga lii lu mu métti danaa jug lii tentation de meurtre la maanaam yow si jëmu bopp sax même soo bañee dem police moo la war a jël si yow Tima police dafa la war a jël si yóbbu la par force enquête la par force yóbbu nit ki par la force bu dee sa ndey la sax ñu yóbbu ko kaso tëj ko bu dee sa nijaay la ñu yóbbu ko tëj ko bu dee sa rakk maam la ñu yóbbu ko tëj ko parce que li mu def intention rey nit la jël intention rey nit gis nga Aziz Dabala nii la defoon ba ñu dugg këram rey Aziz rey Waly mi nga xamante ni moom mooy magam mooy rakkam ñun maslaa ci Sénégal baaxul am na loo xamante ni sa yaay bu la jur bu la ko defee yóbbu ko ci yoon bu dee sa rakk la ngeen bokk ndey ak baay même sa baay buy jóg naan day dodoog yow àdduna ak alaaxira yóbbu ko ci yoon bul maslaha parce que boo ko baalee beneen yoon da lay rey te du am trace ma ñàkk la nag. man de dama ne peut-être li ma génn wax dina xam ne dina war a ragal boobu. déedéet dama xam ne kii du nit. déedéet man bu ma jàppee ku doon jël intention ngir rey ma dama la yóbbu fa mbaxana doonee benn ma wax ni kaa bi demee ak heure bi ma ko lekk ak heure bi ma daaneel te normalement sax bu dee Sénégal dëkku yoon la jarul yow ngay porter plainte ndax dégg nañu problème bi te gars yi partagé nañ ko te gëm naa ni maanaam justice dina jóg def liggéeyam quoi mu enquête. dafa war a gëstu ba xam yow Tima li ngay wax tamit est-ce que lii c'est concret ba pare ñu gëstu est-ce que lii dëgg la parce que am na ñu ko jàppee téléfilm. xam nga
yaa ngi dégg. am na ñu jàpp ne sax. waaw parce que yow jéekatu théâtre nga quoi. am na ñoo xamante ni mën nañ ko jàppee téléfilm. intoxication la gis nga Choco. mais sa bët yi ku ko xool xam ne yow wéroo man moom du man ngay justifier. voilà man ci dëkk bi laa dëkk. xam naa bu baax. wallahi azim luy intoxication ak luy ñam. saalum laa. gis nga lii ma sentir ku ma ko expliquer nga nekk mën kuy def affaire yooyu di nga xam bu baax loolu sama biir bi day gonfler ngelaw du ma lekk. sama biir bi comme xeer moo ci nekk. gis nga sama tànk yi day crampe. mënuma dara mën naa tëdd journée du ma jóg fi ma tëdd laay tëdd. sama bopp bi di metti may wàcc lu ñuul. lu ñuul. wàccu waaye yow man ma wàccu fi lu ñuul kukk bu ma jógee dama commencé di wàccu lu jaune dañ waxante dëgg man déjà xam naa ne intoxication musuma sax loolu musuma dal ay li yooyu ñuy wax nii musuma dal donc man xam naa li may sentir ak loo xam ne si bokkul ci man lii lekk la te li ma lekk ñaata yoon laa lekk ay lekk man ñaata yoon la ma fi ay nit man sama xarit meilleur ami tibbal na ma lekk ba suur dara jotuma te maa ngi dund normal mais lan moo tax lii nii ma lekk ko mu indil ma problème. moo tax nag intoxication du loolu c'est que gis naa ni bari ñu jàpp ne loolu la man awma ci benn intérêt man du ma génn sax ci di toog di wax naan nanga man mosuma ko mais suñu gisee ma wax ko parce que dafa grave lii nii question de vie la ndax biir lu ci dugg jeex na. merci nag looloo tax dama question de vie la moo tax waroo bàyyi mu sedd ndaw si xarit kese la ci yow nee naa la même bu ngeen boo nàmpoon jox ko mu nàmp. c'est ça du sama xarit sax. du sama xarit de. waaw du sa xarit. nga koy jox sa biir quoi te biir nga xamante ni lu ci xas a dugg dootul génn comprendre te boo moytuwul sëriñu tariyaax yi day lekk sa xaalis bi yëpp ba dootoo amati avion loo jëlee avion dem siin te man yére waali bi dama ko soxla de barki Seydunaa Muhammad teel ma ko dugalal comme nangu woo dem planté ko boo dee si diggante fekk ma jot affaire yi jàppal ci loolu. soirée waali bi xam nga lu ma la expliqué maanaam tout balaa la waali sekk laaj Barcelone fii le 26 septembre te xew mi ñëw na ba noppi te yaa ngi kat di kenn xamul luy am suba mais